waaw suñu wayjur sëñ Babacar Sy Mansour ne sëriñ bi ñaari baat rek ne dama ma sa dégg ci mag mu baax mu ni dëgg dafay dabe ku mu dab nag na nga taxaw xam ni boroom dëgg la dab sëñ Abdou dafa waxtaan léegi ne man sama xalaat li ma seetlu mooy xadara kër Seydil Hadji Malick li fay xew njaboot gi di waxtaan ku leen déglu dégg ca loo defare sa ëllëg dafa wax sànq ni waaja dafa ni wala du cheikhi ka cheikhi waaye ñii day taxuñu ñuy wax Sëriñ Babacar tontu ko radiyallahu anhu waaye denduñu woon ba muy wax kon nga yëg ni am na lu xew waaye mu ni ko kàcc nga kàddu googa àgg ca waaja kon ba tey am na lu xew mu mel ni li ëpp solo ci wax ji bi mu wooyee suñu kilifa yooyu mu di Serigne Mansour ak Serigne Cheikh ni ko na ngeen fexe ba fenloo waxkat yi wax jooja nag nun ñii ñoo ko moom kër Seydil Hadji Malick fii ñu toll ci jamono coow lu bari li lépp ñoo ko waral dem na ba ñi ñu ko waroon a bokkal sax ku bale xëpp leen ko lu ko waral moo di nit bu ñu koy natt ci yow te bu ñu ko nattee ci yow doo ko fees lañu lay natte ci moom doo ko bàyyi mu dal bu dalee rek nga weeru yëf yi nag nit mën na cee nekk te du ci bokk kon bokk ci rek moo am solo ne dafa am benn waay bu dëkk ci Guinée ñuy waxtaan mu ni ma diw sama xarita ma ni ko yedd ko ku say nawle di topp di la yaakaar ci wàllu yàlla mu wóor la ni tane woo leen la nga bonle nëbb leen ko ba seen yaakaar bañ a tas mu ni ma yedd naa ko bu yàgg mu ni ma su ma noppee ñu suul ma moo tax duma noppi waaye ñun ñi fi daje waxu xakim boobu radiyallahu anhu muy Serigne Babacar Sy fexe leen ba fenloo waxkat yi ku mënula dàgge mënuloo téesante lañu lay wax danga koy weddi ci jëf gor gu ne am nga baatu gannaaw nag kenn du ko faxase loxo seetlukat yaa ngiy seet waxkat yaa ngiy wax ñuy dégg di gis di seetlu ki ñuy wax ci moom te ki ñuy wax ci moom du kenn Seydil Hadji Malick la Seydil Hadji Malick mooy kan mooy yéen ñii fi toog ku mënul jot ci nit ki bu jotee kenn ci njabootam am na la mu bëgg ci moom kon
nanu leen góorgóorlu ba fenloo waxkat yi loolu rekk laa bëggoon a wax bu rëy la ñaar la ko wax yàlla li mu jëkk a wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngil waaye taxul mu wuti àlluwa de taxul mu wuti sëriñ wala moom taxul booba moom taxul ñii ñëw ëllëg a tax kon nag fexe leen ba fenloo waxkat yi bu ko jaaree ca ñaar ñooña ñépp a ko bokk nanu fexe ba fenloo waxkat yi te noppi nag ne addu alayha bin nawaajibi li leen la jël ŋànk leen te bu leen ŋàng looloo leen la jël le corbeau et le renard xewoon na fi ca njàngum tubaab ya le renard nax corbeau ba mu woy la mu sexoon wadd bind ngoog ñu war koorooy foofu bu kenn ŋàng nekk leen ci li ngeen nekk te fen loo waxkat yi wax bu rëy la asalaamaaleykum